salaamaaleykum gars yi ñoo dikkaat ci suñu seen info ak astuce vidéo tey nag dafay jëm ci comme ni nga ko di gisee titre bi noonu day jëm ci wàllu modem Orange nan ngay changer sa mot de passe Wi-Fi Orange boo ko bëggee xam seetaan vidéo ba mu jeex te bu fàtte di abonné activer cloche de notification yi pour yeneen vidéo yi ñu doon nga mën ko am ma leen ñaan yow mi seetaan vidéo bu fekkee abonné go demal abonné sama chaîne YouTube après nga dugg ci biir compte bi nga xool yeneen vidéo yi ñu dugaloon tey nag comme ni nga commencé ci début bi dañ lay wax nan ngay changer mot de passe Wi-Fi kër gi Wi-Fi d'abord da ngay connecté ci Wi-Fi bi pare man maa ngi connecté ci Wi-Fi SMM keroog ba may waroon naa ne ko man ni ñu koy partitionné def naa ci benn vidéo après naa ko def ci kaw léegi dañuy dem ci navigateur xam ngeen ko Google Chrome wala Firefox wala